sëñ Adi sama may sunu mbër baay sang baay Madu Lamin Baara Adi sama may sunu mbër baay sang baay Madu Lamin Baara Adi sama may sunu mbër baay yow lanu yaakaar fii yow lanu yaakaar fee yow lanu yaakaar abadan baay jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi ziyaare bokk yi tedd fi teew yëpp di sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam di sant Serigne Touba di ñaanal yàlla fayal na ko te yàlla tas suñ ci ay barkeem di sant Cheikh Mamadou Fadal mi ma booleeg Serigne Touba di ñaan yàlla fayal na ko te yàlla tas suñ ci ay barkeem di sant Cheikh Mamadou Amine Bara mi tax ñu woote bis bi di ñaan yàlla fayal na ko te yàlla tas suñ ci ay barkeem di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha xalifa général des mourides mu yàgg fi loolu te wér ba li muy liggéeyal ak li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko ci sago te nu fekkee ko te ànd ko ak moom ci barkeb Serigne Touba noonu lañ koy ñaanale xalifa Cheikh Mamadou Lamine Bara Cheikh Moustapha Mbacké di suñu doom di suñu xarit njabootu Serigne Touba gépp ak jullit yëpp ak Sénégal gépp ak Italie gépp nag ak li ko wër yàlla na ñëpp am jàmm yàlla na ñëpp mucc yàlla na ñëpp ami xéewal di siyaare suñu mbokk yi baax yi fi teew yëpp di ko tàmbalee kii maam Cheikh Anta moom Cheikh Amadou Mountakha moom Cheikh Amadou Moursada ba tey benn la di siyaare sëñ Abdoul Aziz borom bis bi mi initié bis bi ak sëñ Yeddaal yi ak maam Cheikh ak bokk yi fi teew yëpp rek sëñ Abdoul Ahad Bousso ak bokki taalibe yëpp rek ñooñu ñooy suñuy sëriñ ñun nag ñooy taalibe yi kon su ma jógee ne ma siyaare sama mbokki taalibe yëpp nag rek di leen masawu di leen ndokkeel ci bis bi xam naa kaddu yi incha allah dañuy jéem a fexe mu ne kaddu yu gàtt rek ndax sëriñ bi lim nar a waxi incha allah xam naa ne mooy ëpp solo li ma jéem sax waaye ak mbaaxam rek moo tax ñu ciy sànni kaddu yi ndeysaan ñu leen di ziare yéen ñëpp di leen ndokkeel ci bis bi ndax lii lu am solo la sànq bi ma ñëw rek maa ngi koy wax ñi ma àndal mu ne ko sëñ Abdoul Aziz dafa bëgg lu baax lool macha allah ndax mënoon naa woote leneen ndax gis nañ fi woote yi bari na waaye lii yàlla rek tax mu koy woote ak sant maam yu tàddee te yàgg na ko def te lii wala fi di wax lu yàgg dëgg la ndax itam am ko moom fàttali ne ma ca préalpino la ko tàmbalee woon du yàgg sax mu ne kon loolu dëgg la ci moom te lu rafet la te it xam na 2004 xam na taalib bi mënoon naa woote leneen te kon tam ñu wuyu ko ca waaye nag sax ci woote li sant Serigne Mamadou Lamine Bara te sant Cheikh Mamadou Lamine Bara mooy sant Serigne Touba sant Serigne Touba mooy sant yàlla mooy sant yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko defee lu am solo la loo xam ne dañ ko ciy ndokkeel bu baax a baax li wala fi di wax nag bokk fu baax dafa metti ndax noo mel ci baax dañaan jaadu na de ndax fi mu bokk kaar bu meloon ne dañaan nu mu ko mënee waaye fi mu bokk kaar lu mu def ci lu baax dañaan jaadu na de waaw ndax boo tuddee Cheikh Mamadou Lamine Bara tudd Cheikh Abdoul Khadir tudd Cheikh Mamadou Lamine tudd Cheikh al Khadim nag taxoram mbombaat gi kon dañaan kon kii kat nu mel jaadu na kaar nag yàlla na yàlla lafal cat te lafal na ko ñun ñëpp rek ñuy bëgg bu baax a baax ci lii yàlla dafa dogal fii ñuy bëgg a dem sax nga xam ne moom it lu mel ne fa xew muy Zingoña at mañ fa njëkkee dem fii lañ bëggoon a ñëw maa ngi koy wax sànq sëñ bi dañoo am fu ñu jógee colonia defe naa ànd ak sëñ Moustapha Thiaw ñoom ñu war a dem ñu war a ñëw fii gaa ñu nekk Zingoña woo ñëw ne kat dañ fiy def ak bisu xasida nangam boo ko mënoon teye ñu kii waaye ñu lay ñu insisté ñu wàññee ko dem fa waaw waaye fii lañu naroon a jëm si booba waaw moo tax at yi bi mu insisté nañ koy fekkee ñu sawar ci lool macha allah nañ fi agsi ànd kook moom ànd kook yéen ñëpp rek ndokkeel leen ci ñaanal leen ci sàkku seen ñaan yéen ñëpp ngeen ànd tam ñaanal ko yàlla far ko cat yàlla yàggal ko fi te wéral ko ndax lii dafa am solo lool ndax ni ma koy waxee rek jamono ji dafa doy waar bëgg-bëgg yi bari na xat-xat yi bari na yàkkamte gi am na te ñu bari leneen la ñuy yittewoo waaw yeneen la ñuy yittewoo ndax ñun tam doonatuñ ko ne kaar te am na lu ñu xam ci yoon wi waaw gis lu bari gis nañ ko fi woote yu bari gis nañ ko te mënoon na koo woote te booba it ñu wusi ko waaw ndax sëtub Cheikh Abdoul Khadir sëtub Cheikh Mamadou Lamine Bara sëtub Sëñ Touba boo wootee ñu wusi la waaw kon ngay woote di ca sonn kon loolu dañ koy rafetlu lool moo tax ñu ne lu mu gàtt gàtt rek danañ fi agsi sànni ci kàddu yu gàtt bëgguñoo li wala fi di wax bëgguma sàq mi ab lancam nag ndax xam naa ne li mu nar a wax moom mooy ëpp solo li may wax sax mooy li ëpp solo ndax yàgg naa ko dégg ay waxam te du génn yàlla ngeen ni yonent bi nee na Sëriñ Tuubaa nee na Cheikh Mamadou Lamine Bara nee na waaw te loolu mooy islam loolu mooy diini ji sanc di soññu xale yi di leen ñaax ci ñu gën a góorgóorlu gën a nangoo jàng gën a nangoo liggéey gën a nangoo nekk benn gën a nangoo roy Sëriñ Tuubaa mi ngi tuddoo loolu waxam du génn foofu loolu te naka jekk yàgg na ci toujours rek même discours boobu lay wax te loolu dafa am solo ndax nit ñi fi ñu toll dañoo mar ko wax ak ñoom Sëriñ Tuubaa la mu ne wàccoo na ma ak yéen wax naa ngeen dégg bind naa bàyyi fi def naa ngeen gis waaye dafa mel ne discours bi dañ koo mar
dañ koo marafine bu ko defee lii muy def dafa am solo te xaatibu naas ala qadri uqulihim nag nit ñi dañ wax ak ñoom wa qulu lin naasi husnan dañ wax aw yiw nit ñi waaw Sëriñ Tuubaa jox mu daan wax di bind di tomb di laaj di njabootam ku tedd fi nekkoon ñaan wax di bind di firi di wax kon nag ñun dong yi fi des itam bu ñu xamul lu ñuy wax dafa dañoo jéem waaw ñoo war a jéem surtout nag bu yàlla dogalee yàlla dimbali nga xam looy wax waaw ndax mbokk bu baax dafa ne woon ku ne sa bàyyi fi man boo dul jàmbaar itam war a xonq li bët boo dul jàmbaar itam war a xonq li bët waxuma naa nag bu yàlla dogalee ngay jàmbaar kon bu ko defee dañ koy sant bu baax a baax rek te rafetlu lii te ñaan mu yàgg lool yàlla defal ñu fi jàmm defal ñu fi ay xéewal yàlla faj aju yëpp di sant mbokk yu baax yi ko teew yëpp tam leen ñaanal di sàkku ci ñoom ñaan te ñaan ñu dund ba nag wëllëre yu ñu koy dox bu koy dox ci réew mi ak jàmm ci barke borom Touba waaw sant nañu baax gërëm ñu bu baax bu ñoo gën a téye mbooloo mi lu yàgg sañ jiri xam naa dañuy yoromal rek waaw dëgg la bu ko defee rek alhamdulilah waaw dañuy sant rek di la ñaanal mucc ak wér ak eggale ak ngërëmul sëñ Tuubaa waaw yàlla na la ko sëñ bi defal ñu bokk ko ba xanaa di yóbbante sëñ Moustapha Thiaw rek ci waa Singooñi ne leen nag bu ñu yeexee ma nangu sëñ bi far ci ñoom nañ ñu bàyyee liñ ci am te bañ di yàkkamte bu ñu ko defoon nag ne leen bu ëllëgee ma far nangu lépp sëñ bi far féete fii benn yoon ndax suñ xol sedd na guy ñu lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak li nga yéene ci yoon sëñ Tuubaa lépp nga eggale ko ak sa sago ñu bokk ànd ak yow di sant sëñ maam Cheikh Anta bu baax moom itam di rafetlu teewaayam dañ cee mëtoon a ñàkk sànni kàddu rek ndax xol bu sedd feeñal xol bu sedd bi rek ok kon nga defal ñu ñaan ñu gunge la incha allah jërëjëf. waaw maanaam li ma doon wax rek mooy wet yu bari rek dafa tax ma war cee teew dafa naa junj naa ko junj naa Cheikh Abdou Lamine Bara junj naa Cheikh Abdoul Khadir junj naa Cheikh Al Khadim ak sëñ Mbacke Bousso ak yeneen yooyu yëpp rek kenn ku nekk ci ñooñu rek waroon naa tax ñu teew ci waaye dafa am xisa bu kii diggante Cheikh Abdou Lamine Bara ak sëñ Fallou xam nga fi ñu jaar dafa bari am na ci loo xam ne du waxi mbooloo ñoom ñoo bokk lépp waaw te Cheikh Abdou Lamine Bara am tawfiqi waa kër sëñ Touba moo ko soxna Mariama Kunta ñoom rek ñoo ci feeñu Touba te sorewuñ ñoom rek ñoo ci feeñu Touba loolu xam ngeen ko ba rek dégg ngeen ko ba tàyyi waaw waaye sëñ Abdoul Khadim bu sëñ Bara dafa nettali ne ma dafa am ku sëñ Fallou tudde woon ku sëñ Bara tudde woon sëñ Fallou mbokk ci mag ñi nga xam ne bu ko sëñ Modou Bara mag itam xëy na ba ci topp duñ soree waaw nee na kooku wàcc liggéey nag sëñ Fallou ñëw pour jaale si ko sëñ Bara waaw sëñ Abdou Khadim nee na boobu ci zahir at yi bëriwul lool nee na bi sëñ Fallou sëñ Bara toogee nii mu ñëw ci seen kanam nee na ñu waxtaan kii ba noppi kooku sax nee na sëñ Fallou booba ñu ngi ko denc xuru Mbàkke waaw loolu sax ñu bari xamuñu ko keroog laa ko xam man keroog laa ko xam sëñ Abdou Khadim moo ma ko netti waaw mu ne bi mu ñëwee ci diggante sëñ Bara ak Cheikh Amadou Lamine ak sëñ Fallou nee na Cheikh Amadou Lamine ne sëñ Fallou lii kat ab niit la Mouhamed Fadel mi ma la tuddee woon te yàlla indi ca cawbareem dama la ko bëgg a wotteel Abdoul Khadim mii nee na mu ne ko kii ma gënal sax ndax tur wi kii ma gënal ndax tur wi ndax Abdoul Khadim sëñ Tuubaa la ko tuddee pour nga xam ne ñoom seen lépp rek sëñ Tuubaa la waaw mu ne ko kii ma gënal ndax tur wi waaw ak yu bare rek yoo xam ne du waxi mbooloo du waxi mbooloo yàlla na yàlla taas seen i barke te yàlla faj aajo yëpp rek barke Tuubaa Tuubaa te la sunu mbokk ma daan wax ci Sénégal ne yàlla ñu defal santé ak CFA kon yàlla ñu defal santé ak euro ak mucc ak wér barke Tuubaa bu day jege ba ëpp waaye kenn du ko fàtte fii kat kenn war a fa wax te tuddloo Cheikh Moutalla ndax moo ko initié moo ko taxaw te sëñ Fallou bi mu fi samp itam di mu sëñ Fallou boole ci xam naa su tur sax dana tax du mu am sago ci moom waaye lépp mooma sànq rek maa ngi nettali ci biir lu mu ñu defaloo dafa dama am Cheikh mi fekkee ne ko bi ñu ko mujjee ziyaare fi 2004 tam nañu waa kër sëñ Fallou na ngeen dem beru jàngal ma kaamil te bu leen kenn rax xam nga loolu dafa ñuy soññ booba sëñ Moutalla lu muy doyee suñu kaamil moom ci boppam kaamil bi dox la waaw ak ña ko wër di ay kaanga ak i kaamil mu ne na ngeen dem beru yéen képp waa kër sëñ Fallou jàngal ma kaamil te bu leen kenn rax bi ñëwee ba tàmbali mu yónnee waat ne bu demee ne la mu dumaa mun mooy kat nañ bu leen kenn rax nañ ko jàng ñoom rek waaw loolu ab soññ la kon moo tax sànq bi ma sëñ bi waxee mbirum Touba ca alxuraan ca kanam mu fàttali ma loolu te fii la xewe woon waaw fii la xewe woon yàlla dogal bañ ko defee jàng ko ba noppi mu am wut ab lim jox ñu ko waaw fekk mbokk yi fa nekkoon sama doomi sëriñ boobu man maay seen jëwriñ ma ne leen xam nga ni ñuy defee dañuy wut dara teg ci jox ko addiye mu ñaanal ñu ndax li yomb ñu kon nag loolee yàlla nañu yomb ndax keroog fii la mujjoon a xewee te fii sëñ Moutalla ci xalaatam la moo ko taxawu sonn ci liggéey ci ba mu agsi fii def ko ci réew mi def ko fu bari ci àdduna si kon loola kenn du xanaa dañuy wax lu jege rek nga xaw koo fa ay kenn du ko fàtte waaw kon siyaare sëriñ Mamor mi ko fi nekkal nga xam ne li may wax ne mooy jëwriñu diaspora bi
kon siyaare ko ñaanal ko yàlla yàggal ko fi tey la wéral ko ci barke borom Touba jërëjëf jërëjëf waaw asalaamaaleykum sëriñ bi waaw sëñ Abdou Aziz dafa wax ne li nga tudd ci mbiri alxuraan ji moo tax muy leeral liggéey boo xam ne sëñ maam Cheikh mi da ko yor muy alxuraanul ci kanam nee na danañ bàyyi carte membre yi ci taabal ji ngir nit ñi barkeelu ci ngir jëmmi alxuraan ak Cheikh Mamadou Fadel mi nga tudd ak Cheikh Mamadou Mourtada jërëjëf sëñ maam Cheikh Anta mi moo koy taxaw waaw su ko defee danañ ko fi bàyyi ngir nit ñëpp barkeelu ci incha allah. kon kenn ku nekk na nangu ñaan te fas ci xolam li mu bëgg amin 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 yaa rabbal alamin amin amin yaa rabbal amin yaa rabbal amin amin sëñ Adi sama may sunu mbër baay sang baay Madu Lamin baara Adi sama may sunu mbër baay sang baay Madu Lamin baara